بسم الله الرحمن الرحيم auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim boo ko julli di mbokk taalibe yi ñoo ñëw di continuer ak yéen ci waxtaan ba doon def ci julli te ñu am leen asuutu wujubi salaati saat yi nga xam ne mooy waral julli ne ba tey ca minhaajul muslim mi ngi wax naan saat yi waral julli mu ngi ko tënk ci juróom nekk al islam nga xam ne dafa dugg ci diine musulman bi nga xam ne dafa am xel al xoql al baluhu ki majeur du xooli waxtu yi nga xam ne dafa dina mën a dugg heure dugg julli ci waxtoom al naqa min dami xayri wa nifaas nga xam ne dafa set ci deretu menstruation ak deretu accouchement ne juróom ñi daal war na ci ñoom julli mu ngi naan al islam nga xam ne moom julli mooy charte bi jiitu mu tudd ko al islam nga xam ne le musulman nga xam ne moom ndax nee na fa laa tajibu du war alal kaafir ci yéeféer ne yéeféer moom julli waru ko ci moom julli kon jullit la war ndax mu ngi andi xadis ba yonent bi naan umirtu an uqatila naasa xataa yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa yaqimu salaata wa yutu zakat naan yàlla digal na ko mu xeex ak nit yi ñi xam ne gëmuñu ba keroog ñuy wax ñuy seede ne amul benn buur bu dul yàlla te Muhammad ndaw yàlla li nga xam ne mooy tax nga doon musulman tant que waxoo baatu seede yi rek tu n'es pas considéré comme étant un musulman soo pare ci loolu nag lay doog a andi way xuma salaat soo pare ci loolu nga mën a taxawal julli deuxième charte bi mu ngi ko tuddee alxaql mooy nga xam ne dafa am xel ndax nee na fa laa tajibu du war asalaat xalaa majnuun nga xam ne moom dafa dof kooku julli waru ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis naan dafa xalamu xani salaasa léegi nañ bind bàkkaar ci ñett xani naa emi xataa yastaxis ci kii nelaw ba keroog muy yeewu wa xani salaasa bi xataa yaxtalim ci xale bi nga xam ne majeuragul wa xani majnuuni xataa yaqil ci nga xam ne dafa dof dul daa ànd ak sagoom ndax muy naan ki nga xam ne day nelaw ba keroog muy yeewu kooku duñ ko bindal bàkkaar ki nga xam ne moom xale la ba keroog muy majeur kooku duñ ko bindal bàkkaar ki nga xam ne moom dafa dof ba keroog muy ànd ak sagoom duñ ko bindal bàkkaar mu ngi andi ñetteelu sart bi tuddee ko al buluux mooy majeur parce que mu ngi wax ci xadis bi naan falaa tajibu alal sabi xataa yaxtalim du war ci julli ci xale dul keroog loolu dafa majeur yonent bi nag mu ngi wax ci xadis ne murru awlaadakum bi salaati wa huwa abnaaw sab'i sinin wadribuhum alayha wa hum abnaaw xasara wa fariqu baynahum fii madaaji yonent bi mu ngi wax tamit ne na ngeen digal seen njaboot yi ñuy julli te ñu ngi am 7 ans na ngeen dóor suñ bañee julli fekkee am nañ 10 ans ci ginnaaw loolu nag na nga leen tàqale jigéen yi di tëdd à part góor tëdd à part parce que suñ ne xale duñ ko bindal bàkkaar rek ba tax yow sa njaboot yaroo leen ci julli loolu erreur lay doon yonent bi xadis bi leeral na ko ñeenteelu sart bi mu ngi tuddee ak duxoolu waxti xaama dugg waxtu maanaam nga xam ne fa nga nekk xam ne soo déggee nodd rek da nga mën a julli ndax mu ngi naan wala tajibu salaata xabla duxooli waxti am na julli du war lu dul danga kaa def ci waxtu parce que julli tamit daa am waxtu nekkul fu la heure bu la neex ngay julli fu la neex julli genre yooyu xam ne inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta julli dafa nekk lu ñu bind ci kaw ki gëm utal ko ay heure juróomeel bi mu ngi ko tudde an naqa'u min dami xayri wa nifaas maanaam seet ci deretu menstruation ak deretu wasin mu ngi naan fala tajibu salaata xala xaa'idi wala xala nufasa xataa tatahharu li xawlihi ndax mu ngi naan ki nga xam ne dafay gis ay règle nga xam ne day doog a accoucher ñooñu julli warul leen loolu dañoo laab mu ngi ko andi ci xadis naan isa aqbalatil xaydatu ki fatruki salaata mu ne soo commencé gis say règle yow mi di jigéen na nga bàyyi julli moo ko taalibee ñu yemal lii fii nii beneen waxtaan ñu andil leen surutu sixaati julli salaat asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh